tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def ñu bëri wax nan la delloo njukkal ñi la jot a xam tey bari nan ba doon li ñu doon tey ci yow la ñu jaar Moustapha doy na noo yàlla turam bi rek nga xool kuréel mu jigéen taam xantal jagal bental jagal bokk ma ko dee sama jigéen ñaaw tey borom peex xew ne yaay borom peex taal sa maamu jigéen al war te fuuta jël sa ci peex barke sëriñ Tombak réew mi loo fi laaj ñu jox la ko réew mi loo fi laaj ñu jox la ko yaa tukkuloon ci peex taal ma saati borom mbay dam bi am fat bay ma nga jaasaat yàlla turam bi rek nga xool kuréel mu jigéen taal borom peex taal ak moom réew mi loo fi laaj ñu jox la ko peex sa kër maam dina moo la président sax moom gërëm na la nee na mouvement Yoff su taxawee nee na yawa avocat ministre ak député ñëpp la bëgg a xam boole si waa Yoff di la gërëm Moustapha yeewa Moustapha doy na noo yaay Tafa doy na noo xale Yoff yi géej Moustapha doy na noo yaay Tafa doy na noo xale Yoff yi géej ñoo ma yóbbante yaay nee nan ma ñoom lay gërëm lool mais du njéeme jóobalaay ni sëñ Mbayloo feret gaajaga milika añi ma sàmm ñu ngi Touba ba Diourbel Dakar ba Yoff ma ko ma lay way wow Moustapha doy na noo Moustapha doy na noo yaay Tafa doy na noo xale Yoff yi géej Moustapha doy na Moustapha di jàmbaari sax te di ko xam liggéey rek fa ñam ay ndaw rek fa ñam ay ndaw rek fa ñam daal di xam ne amee ndaw ñaa koy tabax Moustapha daal di jël dégg nga maam tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def ñu bëri wax na la delloo njukkal ñi la jot a xam baax la ñu jàppale yow wax ko sa kanam rek macha allah non non kii un homme ambitieux le futur maire de Yoff moo fi ne jàppale Pawlish dina ñëw nga jàng ma waxi dof de waxi dof ñaare waaw Pawlish ak Pawlish Mbaye tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def tey laa lay waxal Moustapha Tall li nga def li mu def ñu bëri wax nan la delloo njukkal
jërëjëf